bismillahi rahmaani rahim maa ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziar di ko teg ci loxo sunu xalif général sunu wayjur sunu kilifa sëñ Muntaxa Bachir Mbacké sëriñ Touba di ñaan nga jottali ñu ziara boobu ak nuyoo yooyu ci njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp di fi teew di feddalewaat sunu taalibe ci sa wet di waxaat sama mbégte ak cant gu may sant suñu borom bi mu ma mayee ma ñëwaat fekk la fii ci Touba ci waajal bés bu màgg bi màggal sëñ Touba taxawul ko ngir sant boromam ak ngir ñu santale ko boromam ma am nag mbégte si di la fi fekk moo tax ñu ñaan yàlla yal na nga fi yàgg lool te ànd ak wér ñu yàgg di la fi fekk di la jàppale it ci sumb bi nga xam ne yaa ngi ci dox yu am solo lu bari la maa ngi seede askan wi yëpp suñu sëñ Muntaxa bi nu yàlla boole ba tey lu jiitu may jot ci réew mi ci njaareem la woon ma ñëw fekk ko ci ab fulk mu won ma ab ñeewantel won ma ay ñaanal ma ba màggal gi jiitu muy toog ci xilaafa gi ma ñëw fii ñu jullee ndoo ci kër sëñ Touba ci biir néeg bi nga ne ma bul xool nit ñi li ñuy def yow sëriñ bi ngay liggéeyal te ku liggéeyal sëriñ bi dana la fay kon man ci loolu rek laa nekk li may def Touba xaaruma ci cant xaaruma ci ngërëm ndax la mu wax ci loolu laa nekk te may seede it ne mosuma dënk benn soxla bu jëm ci moom ni wala ci njabootam benn yoon lépp ci dëkk bi la ak ci askan wi kilifa gu mel noonu nag buñ ko amee dañuy ñaan yàlla mu bàyyi ko fi bu yàgg loolu ndax dundam njëriñ la ci réew mi njëriñ la ci lislaam bi njëriñ la ci yoon bi man de awma sa pay ndax xam naa li nga ma ëmbal ci yéene xam naa ko boo waxul sax man xam naa fi nga ma féete te cofeel gi nga am ci man mënuma la ko fay kon ñu en tant que jullit ak taalibe li ñu mën rek mooy ñaan yàlla mu bàyyi la fi nga yàgg fi lool ànd ak wér te xam ni lépp lu ma war a def ci ay bii ma suñu borom jox ci Touba danaa continuer di ko def ndax wareef laa ko def ci sama bopp liggéeyal sëriñ bi it laa ko def moo tax daray àdduna du tere du changer lool rawatina sa jëmm ji te nga wane ko mu mot sëkk waaw ren nag ñëw nañu si màggal goo xam ne ci digg nawet la muy nawet bu yàlla def ndox mi bari lool mu ñëw ak ay jafe-jafe ay ngaañ yu bare waaye ñu sant yàlla ndax bu ñu dem nawet dañu ñaan yàlla may ñu ndox xëy na dañu ñaan lor bi bañ a bare waaye dañu toll si àdduna fu changement climatique yi taxee gis ngeen li xew ci réew yëpp Pakistan ci dëkk yu mag bi fu ne ndox maa ngi waame di yàq donc ñun itam am nañu si ay jafe-jafe rawatina dëkk bu mag bu mel ni Touba ak Ndakaar te ñaari dëkk yooyu ñoo gën a am jafe-jafe ci wàllu ndox mi waaw ba tax na bi ma waxee problème mu forage ndox mi amoon di bal di génn ci kër yi ñu defaraat beneen programme ci urgence di def ay forage di ko pomper waaye yàlla def nawet bi tam ñëw fekk ci loolu waaye diggante daaw ak ren def nañ programme bu am solo toll ci 20 milliards ak ñett pour yaatalaat mband bi nga xam ne muy bassin bu Kër Ñang bi nga xam ne juróom benn station bu ñu pompé ndox foofu lañ koy yóbbu donc bu ndox mi bëree nag ba ëpp loolu moo doon indi muy déborder te comme Touba amul géej gu ñuy yóbbu ndox mi faaw ñu wut ay bërëb yu ñuy yóbbu ndox mi moo waraloon ñu dem ba ci Daaru Rahman am fa benn bassin bu mag boo xam ne ren bi ndox mi bëree
déborde na ba dugg ci tool def beneen bassin bu jëm Pofdy loolu it liggéey nañ ko waaye xam nañ ne doyul ndax bu ndox bëree ak dëkk bi ni mu toll laaj na ñu am beneen taxawaay moo waral ñu def bassin bu bees boo xam ne mu ngi ci kër Kab juróom-benn fukki hectare loolu mosul am ci Sénégal bassin boo xam ne juróom-benn fukki hectare la pour di taataan ndox mi jóge Touba jaar Kër Ñang jaar Daaru Rahman jaar Pofdy waaye itam ñu ubbi beneen bu bees boo xam ne moo nekk kër Kab kon lii ay liggéey la liggéey nag dafa àndul ak wax waaw nit tam buy liggéey dañ ko war a encourager waaw góor ndax mu gën a farlu ci liggéey gën a dolli waaye nag Sénégal tam ni mu bindoo rakul yàlla dañu nangu rek depuis yàlla wàccee waaye daal nga xam ne liggéey bi nga xam ne maa ngi koy def fii ci Touba ak ci Sénégal du ma ci wàññi lenn loo xam ne doomu aadama dina tax ndax lii sama ngëneel mooy ëllëg parce que moo fi yàlla di jëlee ñoo xam ne fa ma indi réew mi moo sut fuuf fa ma ko jëlee loolu rek laa ciy wut ci ngërëm li des nag keneen ku mën a ñëw mën nga mottali ak saa yu ko yàlla tudde kon sëñ bi maa ngi lay santaat bu baax forage itam yokkaat nañ ci ñeent yu bees benn bi Daaru Xuddoos la ak Ngaabu ak boobu ak Matlabul Fawzayni boobu moom tàmbali na donc loolu yëpp dañ koy def rek ngir fi dëkk bi toll ak population bi dafa laaj dëgg-dëgg taxawu boobu tam mënul arrêté parce que boo arrêté rek moo indi gàllankoor donc dañuy far di continuer toujours ci liggéey bi ngir population yi ngir dëkk bu toll nii dëkk bu tedd dëkk Sëñ Touba ñu mën ko taxaw bi war loolu ci laa nekk di la sant nag di la gërëm di la wax it di continuer di ñaanal Sénégal yàlla wàcce fi xéewal wàcce fi jàmm Sénégal jëm kanam loolu ci gàttal moo doon kàddu yi ma bëggoon yëkkati si turu réew mi yëpp nag ndax moo ñëwee tey dama indi ziara Sénégal yëpp ci tànk boobu laa fi ñëwee di la ndokkale si bés bu màgg bi ñuy waajal muy màggal di la sant di la gërëm cant ak ngërëm goo xam ne amul àpp di ñaan suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool ànd ak wér maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sa porte parole suñu Bassirou di sant say rakk yi fi nekk ñoom ñëpp ak njabootu Xaadimul Xaadim allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam